asalaamaaleykum gars yi vidéo tey dama leen di wan nan ngeen di jëndee abonnement Netflix ci seen application Jamo maanaam nan ngeen di créer compte Netflix ak abonnement bi ci seen application Jamo. Premièrement da ngay dem ouvrir sa application Play Store nga télécharger ñaari application yëpp application Netflix ak application Jamo boo ko télécharger pare après nga ouvrir sa application Google Chrome. boo ouvrir sa application Google Chrome nga dem sa barre de recherche bi nga tapé Netflix compte. boo tapé Netflix compte nga def recherche boo defee recherche après nga bës premier lien bi mu lay njëkk a indil boo bësee premier lien bi mu lay njëkk a indil après nga traduire page bi comme nga bës 3 points la ci kaw après nga bës traduction après nga traduire page bi pour nga mën a comprendre li muy def après nga bës inscription inscrivez-vous maintenant boo bësee inscrivez-vous maintenant après fii daf lay laaj sa adresse email bi ngay créer sa compte Netflix bi moom nga fiy dugal léegi ñun dañuy masquer adresse email bi léegi boo dugalee adresse email ba pare après nga bës commencer fi mu def commencer boo bësee commencer ba pare après nga bës next après nga bës suivant fii nga dugal sa mot de passe bi ànd ak adresse email bi pour nga mën a créer sa compte Netflix léegi boo dugalee mot de passe ba pare après nga bës suivant boo bësee suivant après nga bësaat suivant encore. après nga choisir fii ban abonnement nga bëgg a jënd sa abonnement comme ça abonnement yi nga bëgg a jënd am na 480p bi mooy mobile bi boobu mooy bu gën a tuuti ci abonnement yi mooy qualité bi gën a ndaw téléphone ak tablette rek nga ko mën a utiliser am na basique bi 720p bi moom 3700 yooyu lay jar mooy 720 bi boobu lañu nar a jënd am na tamit bu 7,9 €99 bi presque 8 € la boobu mën nga ko utiliser téléphone portable tablette ordinateur ak yooyu ñun basique bi la ñuy jënd premium bi mooy bu 9,9 mooy 10 € bi rek presque boobu mooy da ngay am accès ci application Netflix yëpp mais bu fekkee ñun bi ñu bëgg a jënd la mooy basique bi moom benn téléphone rek ko mën a utiliser comme ça boo mën na jëlandoo 4 téléphones mais benn téléphone mooy mën a seetaanandoo comme 4 téléphones yëpp duñ mën a seetaanandoo ci même application bi mais bu fekkee kenn ki dafa quitté keneen ki dina mën a seetaan mais ñu 4 personnes yi duñ seetaanandoo mais bu fekkee premium bi nga jënd 4 personnes yi koy mën a seetaanandoo léegi ñun dañuy jënd basique bi après ñu def next bu ñu defee next fii lañ koy jëndee ci suñu application Jamo. léegi dañuy bës fi mu def carte crédit bi fii léegi xaaral ñu traduire page bi léegi traduire nañ page bi léegi fii la ñuy defee suñu carte crédit bi fii lañ koy duggee après ñu def carte de crédit après fii ñu def suñu numéro de carte fii suñu carte Jamo la ñuy remplir fii ku xamul nan ngay créer compte Jamo mën nga dem seetaan suñu vidéo suñu chaîne YouTube def nañ ci vidéo nan ngay créer compte Jamo mën a def sa ay achat en ligne léegi dañuy dugal fii suñu numéro carte bancaire léegi numéro bi léegi dugal nañ suñu numéro carte ba pare dañuy dugal date d'expiration bi après ñu dugal code CVV bi après fii ñu def suñu turu carte bi ñu def visa après ñu def je suis d'accord après boo bësee je suis d'accord ba pare nga def commencer boo bësee commencer dañuy wax pour enregistrer carte bi léegi boo bësee commencer après fii daf lay laaj numéro téléphone léegi dañuy def suñu numéro téléphone léegi ñu essayer numéro bi léegi bu ñu essayer numéro bi dinañu envoyer benn SMS ci compte bi ci numéro bi léegi code bi envoyé nañ ko pare léegi après ni ñuy def suivant léegi boo bësee suivant après nga patienter léegi boo patienter dina la laajaat sa même numéro téléphone après ñu dugalaat numéro téléphone bi après ñu def suivant bu ñu bësee suivant mu laaj ñu sur quel appareil regardez-vous après ñu coché appareil yi ñu koy seetaan yëpp après ñu def suivant bu leen neexee mën ngeen coché lépp mais man 5 yi rek laay coché après ma def suivant su ma defee suivant fii ngay tànnee utilisateur bi utiliser compte bi comme première fois bi premier utilisateur bi mooy ki moom compte bi turam laa siy def
après fii mën ngeen ko bañ a laal profil yi ci suuf. Première bi moo am importance. léegi ñu def suivant. léegi fii ñu tànn ñu changer langue bi def ko français ak anglais. après ñu def suivant. mu defee suivant mu laaj ñu suñu 3 meilleurs films. 3 films yoo xam ni moom lañu bëgg. mu ngi Amadou Diop sélectionné en 3 qui vous plaisent. comme 3 films yu ñu neex. ñu tànn Prison Break, tànn Titanic. yéenay xool film yi leen neex. fii du obligatoire. léegi ñu def choisissez 3 pour continuer. après ñu def suivant ñu xaar ko. après mu ni ñu télécharger application Netflix. bu fekkee télécharger nga ko pare jërum koy télécharger da ngay bës fi mu def télécharger maintenant. boo bësee télécharger maintenant mu yóbbu la directement ci sa application Netflix. après nga remplir sa ay information. bu la indee Netflix directement nga remplir sa ay information. après mot de passe bi nga def li nga defoon. après nga bës suivant. boo bësee suivant ñu patienter. léegi après ñu bës next. bësaat next. après ñu bës go it. léegi gis ngeen sunu compte Netflix créé nañ ko ak sunu application Jamo. nii ngay def ba créer sa compte Netflix. léegi nan ngay personnaliser sa compte Netflix comme changer langage bi da ngay bës fi mu def big bi fële ci kaw. boo bësee premier compte ba pare fi mu def Amadou Diop fii ngeen ni changer seen ay kii bi premièrement mën ngeen changer fond d'écran bi comme mën ngeen ci def fond d'écran bu leen neex. mën ngeen ci def fond d'écran bi. deuxième bi mooy comme ça bu fekkee da ngeen a bëgg a coter seen profil bi mën ngeen créer ndoo profil yu bëri. profil bu nekk nga coter ko comme ñi jaay compte Netflix dañuy créer ndoo profil yu bëri. buñ créer ndoo profil bu nekk ñu jaay ko am ci xaalis. léegi bu fekkee da nga bëgg a coter sa profil bi da ngay ñëw fi mu def profil look. boo ko ñëwee après nga def ci sa code. beneen vidéo naa la woon nan ngeen di coter seen profil Netflix. fii pour wan leen nan ngeen doon créer compte Netflix rek laa leen doon woon. léegi li gën a importance mooy langue bi bu fekkee sa bos boo koy doo ko créer anglais lay doon. léegi da ngay ñëw ci langue nga def ko français. léegi troisième bi la après ngeen tànn français. boo leen tànnee français ba pare après ngeen bës retour. après ngeen bës restart app. après application Netflix dina redémarrer wu. gis ngeen boo ngeen ko defee pare gis ngeen compte Netflix bi moo nekk nii. après mu ni autoriser les notifications mën ngeen ko autoriser bu leen neexee. gis ngeen autoriser. après ngeen def suivant terminé. bu ngeen paree gis ngeen film yëpp ak nii ak compte yëpp seen compte Netflix créé ngeen ko ak seen application Jamo. ni ngay créer compte Netflix ak sa application Jamo. bu fekkee vidéo bi neex na la bul fàtte abonné activer cloche bi partage vidéo pour chaîne bi gën a am doole. tamit bu leen fàtte like vidéo bu am solo la chaîne bi. kon gaa bi beneen vidéo incha allah.